media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul diine Rewmi Media da fi way fi sunu sang bi ani sab géwal te daa jugate way abinda da fi way fi sunu sang bi ni ku fi gën a bëgg Serigne Saliou way ni ku fi gën a bëgg Serigne Saliou way jugal taxaw magal sang bi ni ku fi gën a bëgg Serigne Saliou way jugal taxaw magal sang bi ni billaay waroon na ma mën a way ba way la man lii ma bëgg a way ndax air yu neex yi gaa yi di way way ñaneen ñi yow lañu ko war a way ku fi way keneen ku dul ki ma way xamal ni way wanil na ci jay ni ku fi gën a bëgg Serigne Saliou way ni ku fi gën a bëgg Serigne Saliou jugal taxaw magal sang bi ni ku fi gën a bëgg Serigne Saliou way jugal taxaw magal sang bi ni billaay waroon na ma mën a way ba way la man lii ma bëgg a way ndax air yu neex yi gaa yi di way way ñeneen ñi yow lañu ko war a way ku fi way keneen ku dul ki ma way xamal ni way wanil na ci jay ku fi way keneen ku dul ki ma way koo fi man di way kii ya ko may nit ñaani jën ana lu ko gën fexe la xam nañuy noppe jën ni nga am sa jën ma am sama jën man ni nga am sa jën ma am sama jën man ni nga am sa jën ma am sama jën man aku nekk foog ni saw jën a gën kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral ni lambun te ñun yaanu jaral Cheikh Abdou ko xewle Mbàkke woonu nu ñëw sindi di way ci yow te yaa ko waral gaañaa ngi bàyyi seeni nelaw ata dëkkee joxuma seeni alal ama far ko sant kii ko waral Cheikh Béthio Thioune la naa ko wayal nit bu nu xamee borom ñi bingal ñu war la sant nan njokkonjal yaa tax nu fekke ay gi tatal ko ama way la kon gaañ du ko tal ko ni ku way ma way ku noppi ma way man ku fi way ma way ku noppi ma way man ay waay góore de xammi kii la defal ku dem ba fàtte nag li la fal ak folli ko ngi ñëw di la dal ay Mbàkke Balla yaa jara way ay Mbàkke Balla yaa jara kañ ay Mbàkke yaa jara wayal Mbàkke yaa jara feccal Mbàkke yaa jara way ba dee ay Serigne Saliou ana soppey Serigne Saliou ji Mbàkke yaa jara wayal yaa jara feccal Mbàkke yaa jara wayal yaa jara feccal Mbàkke yaa jara wayal Mbàkke yaa jara feccal Mbàkke yaa jara way ba dee ay Serigne Saliou dëgg la lu dëgg la ana soppay Serigne Saliou ana ñi mu teral ana ñi mu sagal ana ñi mu sigil ana ñi mu teral ana ñi mu sagal ana ñi mu sigil ana soppay Serigne Saliou loxo ya ca kaw waay dëgg la lu dëgg la Mbàkke mooy ki nu teral mooy ki nu sagal Mbàkke mooy ki nu teral te mooy ki nu sagal ana ji mu teral ana ji mu sagal ana ji mu sigil yow ana saalixaat yi seen loxo ca kaw waay dëgg la lu dëgg la Serigne Saliou way ki nu teral mooy ki nu sagal mooy ki nu sigil li lépp moo ma daal borom jannato dëgg la
ay waay saatu babu Sëriñ Saaliw mooy ki la teral mooy ki la sagal mooy ki la sigil lii lépp moo ma daal borom jannatoo dëgg la dëgg la ana soppay Sëriñ Saaliw ana ñu mu teral ana ñu mu sagal ana saalixaat yee loxo ca kaw waay dëgg la dëgg la ma ne kaasu ataaya ba sax keroog Sëriñ Saaliw ba mu ko jëlee di ko jox mag ñay xëccoo ak a wax sëñ Béthio cunu la ko jox lu ci way man ay waay ay waay daara ndeysaan daara ma ni jugal te sant ko nag sama ndijaay sëriñ bi may na la sak ndax la gaaña bëggoon ne sëriñ bi yow la ko jox yow la romb ca tool ca toolu baay kuli cuun yaag sama jëggile booba la la yiti baley keroog ba nga dawee ni ko dan topp watiir ba di daw ca nga rawee ku ne tey sa daw ya mooy sunu raw ma ni kaasu ataaya ba sax keroog Sëriñ Saaliw ba mu ko jëlee di ko jox mag ñay xëccoo ak a wax sëñ bi ci cunu la ko jox lu ci way man dara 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 ay waay dara ndeysaan dara mani benn cër la fi woon borom si ndi di sëriñ bi yow la ko jox mani benn cër la fi woon sëriñ Bamba nga naan yàllaahu bil Mustafa si ndi di yàllaaw wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw wa bi kalimika Musa Salih Khadirin wa bi Suhaybin wa Ismaila yàllaaw Arona Yusufa Ilyasin wa Adama dah wa dawazil kibli zalo ta yàllaaw wa Yusufin wa bi Isaqin wa khayrimo min anbiya'in wa rusulin laka yàllaaw wa bil malaikati turan summa safwatihim Jibrila summa bi Mikaila yàllaaw benn cër la fi woon sëriñ bi yow la ko jox mani lu way mën a wax njariñ li fii de la ne Maxtaar Mbay ku ñëw jëriñu ku ñëwul fooy jëriñoo ndaxte njëriñ fi ne gaay kaay leen ñu jëriñu Seex Béthio cant yaa ko wane Sëriñ Moodu Njaay sama waaja baas na fu ne Seex Béthio cant yaa ko wane man sama waaja baas na fu ne ngir bëggoon ku ne ñëw bilaay rek jëriñu cant ak wane woo borom si ndii di yàlla rek ko ko xam réew mi nag ko fi sant ñu naan ma ngay wane wu waaye yaa kay wane woo li nga am ku ko am dëkke wax nanu wax gaañi wax leen ba xutiku waaye laata wax na nga jëf te boo jëfee na nga wax li la yàlla defal xamal ni cet la di cat wax ji doonte cat la ci ñun kon de cat la li gën di wax di yokku bu dee cat nan ñu catu wax di yokku bu dee cat di cat nan yàlla ñëppam jàmm minal muwaare mina baan bi xaani yaak adidi ila jumara zaaniya minal muwaare mina baan bi xaani yaak min rajabili landiya sinijo lawle ya salawatul ja barani baxi min al-amradi wa kabaman garabijradi la zugur ala ayati Abdul Khadir
من فاز بالآيات أذكر الذكر الذين سربا من البي والجنان خربا أسعات الأدرى لغيري مجزة بانت لذي خير يجود للجواد بالجاد وزن لي يكون زنخاد أياني الباغي بلا إماتة ولا تناسين ولا زماتك أتاني الباغي كتاب لا زما ولو لاغي كل من دازما أني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا نفعني بالمصطفى المصطفى علي تسليما نفل البي داخل أميا إلى ذكور من سقر لي خلق بقى زمن ربي يا مالكي خليلي وحبيب وغماني عدايتك براي من كل عيب ومرات وعد اليد في كل مرات بريت مني بنفسي بالدجاج إلى الذي أبو باب لن تدجاج مديدي لخير من غاد المنى لي بلا أذن وكلي أمنا مديدي لخير من غاد المنى لي بلا أذن وكلي أمنا أذنه في ظفر وعدريا بما يخالف رداء المدير لذلك دارين بال ما يده بيكبر وانزا تخيدين لغانا بالمختار ربي كل ما طلبت أماردا مسلما أديتي المصطفى في أبدا بلا أناء أو أذن أو كبد من تمنى يقول ولا يدي بالذي كخدمة بدا وجعلي سلي والنار خير إماما بالانتيار وجعلي سلي والنار خير إماما بالانتيار إلي خادم النور أيام ما تنو سيام والخيام وبيد ربي وابن شيخ كسب الشيخ عبد الله لا دفني نو ماغل برام دالك كر مم بايلات شيخ عبد الله لا ابن الغني مسمت يرو ماغي لاي tay ñaan yàlla may la nimbal ki ma bëgg way mooy borom xel kom njaaga dom di nuro ki baayam wala mu nuro ko ma sa waawaali Serigne Saliou way dom ka waawaani ni ya wa bi tay la jeexe le war moo di Bamba doom yaa ñoñe paaw de jeex Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké ku fi gën a bëgg Serigne Saliou ci ko doxam magal bay Serigne Cheikh Saliou Serigne Saliou Mbacké damini maa ngi leen jëneer ngay saafu wante ngeen gi maare
ak xaadimam bu doy ba waar Cheikh Abdoulaye Laat yaatal na ka ba borom Tuuba ci xibla gunne sa xeblu su aljuma ñëpp man ba sappe Yàlla Cheikh Abdoulaye ku mu gën teew la baax ko lal mu baax ku lal baax si mbiri di baax nee na si Bamba man ndaw daf ne ko fondateur des mourides tous les musulmans Serigne Modou Ndiaye mu Serigne Saliou aw communication directe audio sans intermédiaire mais amee angale bi nee na si Bamba man ndaw thank you Mara Fine Mara Naba mind of the people listening tegen elam tinan tegen Ahmadou Bamba Touba ñaarem benn sëriñ ñaari jumaa jàkka ci bi ndogara Mara bu ne war ku supp si ndal dafa ñu ne manga borom xel ko njaaga Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké bari Serigne Saliou borom jàpp nda borom xabaan borom lagan borom gi jaan borom te wacc na te maxwa umul khura usnal maab borom daari alimul khabira Serigne Saliou jano ka Yàlla daxal Tuuba amiin jërëjëf maa ngi mbégte baax bala maa jox si Mourou Ndiaye nag faa ma wax ay kàddu ndax ñoom ñii dañuy samay xarit yu baax Cheikh Abdou xaaral ma wax la ñaari kàddu yoo xam ne daanaa la ko wax ci WhatsApp bi waaye fii la safee yow xam nga da ngay TikTok nekk TikTok bi ñu nekk Touba TikTok bëri na waaye yow ni la yàlla melal wuute nga ak ñu bari xam nga lu tax mbir mi nga nekk yaa ngi ko doxal waaye bëgg Sëriñ Touba gi ne ci yow lañ bëri gën a bàyyi xel ci sa jëmm ak ñi ma dëgg Sëriñ Touba boo ko bëggee itam ne ci yow loo mën a nekk loo mën a doon gaa yi daan lu bëgg insha Allah taala moo la may lii nga am nga cand Sëriñ Touba tam gërul Cheikh Abdou Lahat naa na way daw lii wal xatan abu sirafil anjumi def la ni nu màggal Seyduna Muhammad wa fi mujalil wasana bul sini wala san babilu loomi wal xatan abu sirafil anjumi خطام خير البصر والخيار سمر صلى الله عليه وسلم إلى سوي تكبر كالبدر وازدان دمي يوما بسرني دال يوما بيتدني تال يوم دار خير جال يوم رداء والوجمي وذلك يوم فلا لزد خائن والربا لزد خائن وسلام لكل ذات مسلم وذلك يوم فلا لزد خائن وربا لزد خائن والسلام لكل ذات مسلم يوما بي خغفارا هنبا ما خغدارا ختلا ربنا كبيرات كلامي يا نمبر كم تدنيا يوم سمسو ما نحن كفي كنا بكبرم توبا دفني نماكل خادم برام جارم ما نمبر نيكور كوريلر سوملر Alaaji Modou Ndiaye sawa jooje borom Tuuba yaay jur góor jigéen ñawane yaay xar baax wama gevite giten yaax tunu jël ndar seetal tey la xew Poroxaan ñéppay naan
kase yaa ngi wëndeelu tey fuut bés tey foot maa ngi ñaan ku fi gën a bëgg Cheikh Mourtala góor yàlla defal ni nu màggal borom Touba sunu yow ba soxna yaay saak ñee ngay xiim yere reen waa si jantuur waa sin tuur tey bàccee xew ak tiri mbuub dem mbooñaay jàmbaari sëñ Fallu asa jëy bay Fallu daaro moom lan daan ci fay ndereng beew mbum mbum duur Seex Saaliw sa waaju kuy wutu mbaax doy nang mbaax ndax mbaax xini ñi nawe góor moo ci góor ana soppi Sëriñ Saaliw borom jàmm ak jamono Seex Saaliw sa waaju kuy wutu mbaax doy nang mbaax ndax mbaax xini ñi nawe góor moo ci góor Mam Bamba sëriñ bu doy waar mooy kii maan moo jaaxal rijaali soodaan góoro góor kon kay Mam Bamba yi sëriñ bu doy waar mooy kii maan moo jaaxal rijaali soodaan waaw góoro góor yaay góoro góor man ni ku bëgg sëriñ Bamba loxo waaw maa ngi ñaan nag ku jug taxaw nu sargal borom Touba yàlla nga dellu ci bis bu déwénee ci doole borom Touba ku jug na ànd sargal borom Touba ci way wi rek yàlla nga del si bu déwénee ku bëgg Serigne Bamba loxo ku bëgg Serigne Bamba loxo ku bëgg Serigne Bamba loxo ca kaw sëñ Bamba jar na ko Mam Bamba yi Serigne bu doy waar mooy kilmaan moo jaaxal rijaali soodaan waaw góoro góor yaay góoro góor man ni ku bëgg Baay Sall loxo ku bëgg Baay Sall loxo kuy saali xat sa loxo ca kaw Seex Saali jar na ko Baay Sall lay borom ko waaw waaw mooy borom juraay Baay Sëñ Saali waaw mooy Baay Mayang Baan Sëñ Fallu Galas Baay Sall dimbali nganu ba defal nganu li gën ci nun sayu nu jaaxle ba dina ko nga fajal ñu ko nga dee dëcc la gën mbire yaa ci man bilaay bilaay Seex Saal lay borom la gën jërëjëf Waarwi Media yéen laay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul dina Rewmi Media